يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل jërëjëf Serigne Cheikh Kane liggéey bi noonu rek lañu ko continuer wante bi nga xamee ne tamit guddi googu jeexal nañu ko ba déglu ñooñu itam dañoo daal di continuer rek ci njàng mi ak def bernde yu mujj yi nga xamante ne bii bés bu mujj bi ci lañ ko muy talaata ji maanaam añ yi ci lañ ko def wante mbooloo mi nga xamante ne bi teewoon nañ fi itam yeesalaat njàngum xasida mi njàngum alquran mi ak sikrullah yi ñu doon def yëpp ñu di ko continuer noonu ci loolu nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñiy seetaan kaset bi ak ñi koy déglu ak mboolem ñi nga xamante ne bi jot nañ ci ak nuñ ci jotee ñu ñaanalal ñu suñu way dawlu yi nga xam ne bokkoon nañoo ak ñoom liggéey bi te ñu jiitu ju ñu bar sax yàlla na yàlla wàccee yërmande ci seen kaw dolli leen tawféex ak sutura te atte leen ci yërmandeem xam naa ne danañ ci fàttaliku rek ay tur yenn ku mel ni Serigne Bassirou Fall mu nekkoon général ci dongo yi koo xam ne jeexal na ak dundam lépp ci wut ngërëmul yàlla sunu borom ci ëttub bii ci kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma ba ci Serigne Moustapha Mohamed mii danañ ci fàttaliku waatit ku mel ni Serigne Aliou Jigal jàmbaar la woon lool nekkoon ak ñun ci liggéey bi yoroon wàllu sécurité bi dem ci ndaw ñoo ngi koy ñaanal yàlla sunu borom mu fi bàyyi yàlla na leen sama borom bi teg loxo dimbale leen ba ñu nekk ay mag yu ñu ràññee ci diine ñu fàttaliku ci Serigne Lamine Ndoye mi nga xam ne bu yàggul rek la ñu dëdd ñoo ngi koy ñaanal yàlla sunu borom lim fi bàyyi yàlla na ko yàlla barkeel ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne dañ daan ànd ak ñun liggéey bi te jiitu ñu barsax ak fu ñu fi mën a ne ak fu ñu fi mën a bokk ak jullit yi ñëpp ñu ñaanal leen sunu boroom yàlla na leen jéggal te dolli leen tawféex ak sutura mboolem ñi nga xam ne ni itam ñoo ngi ñuy seetaan ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex bañ fekkee waat bis bii ci jàmm te gën a bari xéewal te ni ko sëriñ bi bëggee ñu mën koo defee noonu ndax ñu tase ci ak ngërëmal sunu borom liggéey bi nag bëgg nañ ñëpp ak képp fu mu fi mën a ne fu ñu fi mënti nekk ñu fexe ba liggéey bii ñu gën koo jàppaat gën koo dundaat gën koo téyewaat def ci suñu yitte ak suñu kattan ak suñu alal ak suñu jom ba ni ko sëriñ bi bëggee mu di ko mën a amee noonu saa su jot ak yeneen liggéey yi nga xam ne dañu dikk gannaawam te mel ni moom ci ñun ndax ndigal moom ndigal rek la luñ ci jot rek daal di koy def nañu ko sante yàlla nañu yàlla may tawféex jooju noonu te may ñu wér gi te may ñu kàttan gi te may ñu xol yu ñu ko defee bi jaahi xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama barke Cheikh Mouhamadou Moustapha
wa rahmatullah yéen mboolem muy saadixeen yi ñoo ngi nuyu ci leen siyaare di tontu ci laaj yi ngeen may laaj ci barab bii kañ lañ ko sanc barab bi ñu ngi ko sanc 68 sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko sanc 68 lañ ko ruuj mu woo sëñ Cheikh Fall Baye góor andiloo ko ay xeer ñu samp ba mu daj ñu barbar ko ñi fi jëkk andi ci ay dongo Mbay Boy ak Cheikh Fall Mandoumbe ak Modou Kayta ak ñaari xale yooyu fàttali seen tur ñu nekk si 68 ba bee 68 ba jeexut maanaam ñu dindi fa Modou Kayta dem baylaat jëli am di Njaay andi ko ñu daal di sëñ Cheikh andi benn plein bu ñuy wax Modou Diop mu gas ay robinet ñu gas fi juróom-ñett saterne di ci def ndox di fi jëmbat ay mango ji fi ay darkase ci la dong yi tàmbalee yokku ba yeggoon na ci dem na ba daa yegg 72 mën na ñaar fukki dong ak ñeent yoo xam ne ñu ngi fii ci toogoor bi ay mango lañ fi daa def ak guyaab daan fi bay basante ak tamaate daanañ koy fii loolu diirub ñaari at lañ ko def am na ñaay yeewi ku ñuy wax Modou Faye moo ci topp Modou Faye moom war na fee nekk maanaam lu war ñetti at suñ aay loo doog a ñëw man nag ci aaya laa yeewi ko 81 nga xam ne ni laa waxee ni lañ ko sance néeg bi nga xam ne moom lañ fi jëkkee def sëñ Bay Fallou moo ko fi def muy néegu ñax
ci 68 boobee néeg bu dafa lakk ba mu lakkee ñu daaj fi ñaari bardaas seng ci dong yi nekk di ci liggéey li ngeen laaj ba xam sëñ Cheikh dafi daa ñëw wala dafi sëñ Cheikh ñëw na fi guddi ñëw na fi bëccëg ñëw na fi guddi ay yoon ñëw na fi bëccëg ay yoon am na fii ci penku ñaari darkas yu nekk foofu waxtu bu ma saa ñëw ci toogal bi moom ci ñaari darkas yu fa laa toog fa lay woo mbooloo yu doog yëpp tim am na ci yoo xam ne nag yoon mu ñëwee moom kenn rek mooy dem tegal ko pileen bi fekk ñuy liggéey day toog ba mu neex ko mu jóg dem waaye am na ci yoon yoo xam ne day leen woo ñu ñëw ñëw leen nuyoo am na ci yoon yoo xam ne dañuy fekk ñuy daajaat barbar ba mu yónnee ñu ñëw am na ci yoon woo xam ne daf ñëw mu ñëw mu leen buub leen fii ñu buub ko mu set ñu toog ab diir mu taal leen ñu taal suñu loxo mu ñaanal ñu jóg ñëw fi ay yoon yoo xam ne maa la ëpp ci dong yi ku ko ci yëg amut ay benn rek mën naa laa tuddal ñu fa yëg ay yoo xam ne ak guddi lay doon c'est ça guddi la fi ñëw mu ëpp ci dëkk la fi ñëw tam nga xam ne day dikk seet benn barab mu toog ba mu neex ko ñëw googu itam nag ku la wax ne maa yor na wata wala yor kenn xamu ko moom parce que man gisuñu oto moom man loolu man teg naa sama bët moom waaye gisuma oto waaye gis naa sëñ bi moom Abdou Cissé gis na ko Cheikh Ndaw gis na ko fii moom lu leer guddi bëccëg bi nag moom ay yoon la fi ñëw moom ñaar dark si yéeme na wax tamit fa la daa toog woo nit ñi ñu seere mu dénk ñu dem loolu moom def na ko ci jamonoy Amdi Njaay def na ko ci jamonoy Modou Faye jamonoy aaya nag sëñ bi ñëw fi comme noonu ne bi daa ñëwee moom boo parce que fekk na tàmbali nañ liggéey bi ci kii bi tookar bi mooy bâtiment bi ak mi bi ak kii bi hôpital bi moo tax jamono yooyu suñu seex moom daaw fi ñëw jamono yooyu tamit suñu bekk moom daana fi ñëw moom ci boobu suñu seex bi mais suñu bekk daana fi ñëw waaw di xool liggéey di wax ak dong yi niñ doon liggéeyee li nga xam ne moom lañ fi doon liggéeyee tim suuxat ay garab lañ fi doon liggéey jëmbat ay garab ak di ko suuxat ak dafi bay tamaate ak basante ji nañ fi xaaj ay yoon pastèque rouge ak melon yooyu man mi maa ko doon saytu bañ yegg nag ci 77 ci la liggéey bi tàmbali liggéey bii mooy bâtiment bi ak mairie ak fen bi ci lañ si seex woo ale ne ko demal te dongee nga wutal ma fa ñett ñu yeewu nga ëjël ma leen ale dikk tànn seex ja mu ndaw ak seex ja mu mag yóbbu leen yóbbu seen tur bi mu ñëwee mu laaj ko ne ko ñii nga tànn nuñ solo mu ne ko kii seex ja mu mag mi doomi sëñ Moussa ja Taïf la seex ja mu ndaw mi doomi sëñ Abdou Jam Touba mi la seex ja mi doomi sëñ Thierno Diagne la aaye nag boo demee na nga wut ay carnet jox ko Cheikh Diagne parce que dama war a tàmbali liggéey barab boobee dafa am lu ma fa bëgg te bu ko defar te ma bëgg yéen dong yi ngeen saytul ma ko na nga ko jox carnet yi dañ fa tàmbali indi ciment ak fer ak ñu koy móol waaye na nga ko xamal nag bu lu fa dugg na ko xam lu fa génn ko xam ak loo ko génne daan ne ko kay seeja mu ndaw ak seew mag na nga fii rek pointage ba maçon ya bu ñu liggéey nañuy pointé seen journée bu ñu liggéey ba seen journée jeex maanaam nañu dikk maanaam andi pointé Cheikh Diagne mu rete ko mu andi kay ma fay ko cooso lañ nekk maanaam ba 11 mars ci loolu taxawee nag liggéey bi continue nag taxaw na diir bu kii maanaam ba 81 maanaam bi muy yëkkatiwaat liggéey bi man fekk na ma yeewu ko na man waaye nii daal lañ nekkoon ci toogal bi moom waaw sëñ Mbacke ñëw na fi ay yoon fii nii
am na ay garab yu fi nekkoon da koo defaroon ñaari garab yu mag ñaari mango yu mag am na foo xam ne dafa defaroon seejam mu mag la suñu mbokk jox aw fas fii la ko daa yar bu suñu mbokk bu diggee day toog fii ci garab yi fas yi nekk fii mango yi dañoo dee ñaari mango yu mag la woon ñu noon fii waaw loolu suñu mbokk def na ko fii waaw. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Yéen bokki teel bi fi teew noo ngi leen di leen siyaare te leen masawu coono yi te leen xam ne coono yi lu ko jar la. gannaaw bi loolu yooyu ngeen maanaam ngeen daal yi ngeen di laaj nga xam ne da ngeen di laaj lor yi ak maanaam takk yi ak yi nga xam ne moo ci aju li ci gën a wér mooy defal mu def bàyyil mu ba li ci gën a wér. mooy defal mu def bàyyi mu ba koo xam ne bu ñu la digalee nga def da nga jot ñu nga niil daara bu ñu la teree nga bàyyi doo jot ak daara loolu mooy njëlbeen gi li ci gën a wér moom. ginnaaw bi loolu itam noo ngi ñëwoon Darou Salaam maanaam 55 56 foofu laa ñëwoon man ci daara ji bi ma fi ñëw itam fekkoon naa fa maanaam jëlee nañ juróomi daara bay laa andi ko Darou Salaam. mu juróom benn ñu ay sabe fi ñu jëlee nu kër sëñ Abdou Dia yóbbu nu Darou Salaam mu juróom benn daara fekk nañ fa sëñ Abdou Dia am na ca dëkk am na fa ñaari at ñu doog ko fa fekk mu juróom ñaari daara loolu moo ne woon Darou Salaam ci déwén sa bañ fa day ba ci déwén sa sëñ Sawru yoo sosoon nañ ko daara mu juróom-ñetti daara ci kaw loolu nag juróom-ñetti daara yow nag maanaam seen doxin moom sëñ Modou Kane lañ gis woon seen kanam maanaam muy dem di wax ak sëriñ bi mu ñëw di wax ak noonu kenn mosu koo jéggi itam ca yooyu jamono dem ci sëriñ bi ku sëñ bi doy loo woon lem nag itam loolu moom ku sëñ Modou Kane koo xam-xam ne ku sëriñ bi doy loolu woon la yëmale ko kenn ci mboolem ay jiitam dafa mel ne sax tur sëñ Modou Kane da koo jubbu woon ba nga xam ne lu muy wax demal ca Modou Kane lay wax moom loolu moom moo nekkoon. ginnaaw bi nga xam ne maanaam njëriñu daara itam loolu ma ci waxoon man bi ma nekkee ci daara ji dama daan wax lépp loo xam ne lii danaa ko def. sëñ bi di ci amub lijjanti yàlla na ma musal ca loola man loolu laa naan ñaan ci daara ji lépp loo xam ne su ma ko defee sëñ bi dana ci amub lijjanti yàlla na ma yàlla musal ca loola li ru yi bari ba rek maanaam doo ngay coo pël gi yëpp man mosuma def lu ñuy lijjanti loo xam ne sëñ man dama daan def lu ma mënta lijjanti sama bopp rek yàlla na ma ci yàlla musal loolu moom bokk na ci nga xam ne mooy jot ngëneel daara ñaareel bi itam maanaam li nga xam ne moom mooy lori daara maanaam xam naa ci lu bari ndax xam naa du ma gone gu la tooñut wala goo xam ne doo jëwriñam loolu dana maanaam taw takki daara la moom. ñaareel ba boo xamee ne bii maanaam dig lañ la nga gàntu wala nga ne gars yi dañuy fontu kooka it moom takki daara la ndigal moom def rek lii ba gën a baax ci daara nag mooy Pastef moom moo lii mu tëgg len ndax man de sëñ Mbàkke nii nga xam ne moom moo indi fii. bi ma fi indi ba mu yebalee Darou Salaam daf ma ne na nga seet ku am Pastef ngeen ànd ñëw si jàng laataan woon nu ànd dem bi ma ñëwee ba ci moom itam daf ma ne daf maa am fu ma la yóbbu ndax liggéey dafa am ne ma na nga dem ci àll mu boole ak ñu am Pastef ñaar ñu ñett mu dem man kon nag moo tax ma yaakaar ne Pastef rek moo fi jotal nit ak lu ma doon Pastef rek ñàkk Pastef it moo fi xañal lu bare ndax Cheikh Ibrahima Fall mënu fi woon waaye Pastef moo ko may li am. yaa ngi faal mënu foon waaye peut-être moo ko may li am ginnaaw bi nga xam ne ba loolu jeexee itam maanaam li nga xam ne moom sëriñ Modou Kane daana ko wax ci sëriñ Cheikh ma di ko dégg sëriñ Cheikh dégg naa ci moom ay kàddu mas na noo dajale ci béykat yii noonu ba mu dénk ba noppi ne bu ñu leen joxatee ndigal kenn ku ne nag fas yéene def bàyyi moromam bu kenn noppaloo sa morom bu ñu leen joxatee ndigal wax ko ba ma yettu kenn ku ne na ko jëf fas yéene bàyyi moromam bu kenn noppaloo sa morom. waaw moom sëñ bi ñu sëñ Cheikh laa ko nangoo moom am na ba benn jotaay boo xam ne fekkee ma ko ndax booba maanaam joteegu ma foofu waaye dafa woo jëwriñ yëpp bañ daje mu leen na ngeen wàññi yitte yëpp liggéey bi damm na sëñ Cheikh ma wax loolu nag mu ca mbokkoon moom ak nettali na ngeen wàññi yitte liggéey bi damm na daa di woo ngundum yëpp bañ daje mu ne leen lu ci digal nit na ko def ñii ma leen booleel lu mu leen wax maa ko wax du ma taxaw fii di wax loolu moom bokk ci bees moom moo ko nettali ñii ma leen boole lu ñu leen digal na nga def du ma taxaw fii di wax lu ñu leen wax maa ko wax du ma taxaw fii di wax loolu moom kàddu suñu seexa maanaam sëñ Modou Kane tam
déggoon nangu naa ci moom foofu fa boog dama am lu ma jaaxle di ko laaj maanaam mooy muy ci maanaam liggéeyu daara ji ak ni ko ñenn ñuy jàppee ak niñ ko doxalee ak doxin yooyu daal nga xam ne yu man rafetlu ma ko daal nga xam ne bu loolee gan yi ñëw ñu xasar mel ne looy fayee liggéey bi yooyu maa ngi mutu moom noo ko gàntoon ñun mag foppa nga fa man ba ma wéetee ba wax scientifique mu daf ma ne lépp loo xam ne day defar ci liggéey bi la bokk lépp lu defar liggéey bi rek ci liggéey bi la ndax nee na man demoon naa sëñ Modou Kane moom nee na li ñuy wax ngumeen moo ko jëlee bay laa ndax dafa def waxtaan sëñ Ousmane Samb moo ko wax loolu ne ko lépp lu defar ci liggéey bi la bokk nee na ba ñuy sem bu baax si daaraam dafa jëg te ko sàq ma ñu jox takk yi bañ tolloo bi nga xam ne bu masaa gumeen maanaam foofu la ñuy arrêté jaag bi ñu dee ko piis ak layaar di wax naan ko di ko ne ko daal jaag baa ngi jeex mu ne na ñëw di ko def ba nga xam ne kii ji jaag bi moo ci des maanaam radu jaag bi moo ci des mu ne cëpp ci kaw sàq ma jël utoo radoom radu ko lépp mu dajale mu ne nañ dem ci kaw daal di yëkkati na leen fekk ci kaw ndax liggéey bi daan moom koy fooyee da nga xamul ndax ñàkk góor lépp li wut day wut day jaay xëy ba bàyyi bu ko fooyee na nga ko jox ka nga nañ ko joxal fa nga war a joxal koo ko joxal ko fa nga war a joxal ma de nekk naa ci laaj bu jóge lu dul parob jal bii mënut ma koo jël ci daara yi koo jëfi ngir yàlla bañ kaa njëstal leen ndax njëstal moom baaxul lépp loo xam ne waaye nga koy def ngir njëstal pënd bu ñuy wesaare ëllëg lay doon nit day dëgg lu muy def di ko def ngir yàlla bu wax nit di wax ngir yàlla ñaareel bi itam yooyu jamono noonu daanaka am kenn ko da nga am mag moo xam ne moom ngay siyaare ji yaa nga taxan tey mat yit ko wala nga dagg toj yit ko boo nee boof ci kanamam mu di la wax ni nga war a def ak li jariñ dara ak ci wàññi dara loolu moom daana am léegi nag gisatuma ko waaye kenn ku nekk ci noonu booba yooyu jamono amoon nga magub tëral bi boo xam ne mii da ngay dem fi moom di ko siyaare yaa ngay toti yit ko wala nga wut mat yit ko mu dil digal ni nga def ba mucc ak ni ngay def ba yokk loolu mu amoon na kenn ku ne ci ñun amoon na ko ba yooyu jam moom loolu rek mbir la moo xam ne moom dana am jot ngëneel li dara téeru nekk adduna dañoo saxoo rek di ma liggéeyal ñoom ñooñu may liggéeyal na nga leen may lépp loo xam ne sàkku lañ ko adduna ak àllaaxira loolu Sëñ Tuubaa moo nu ko fàggul moo nu ko ñaanal itam mbokk yi kon ni ñu leen ko waxee woon rek ñoo ngi fii ci dokooru Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bi nga xam ne moo nekk ci yoonu Gélém bi nga xam ne mooy baasu mbooloom jamaatu Mouride Sall bi ñu dajee ñu defee bis bi ñi nga xam ne at mu nekk noonu lañ ñu ko digalee xam ngeen ne ni ñu leen ko waxee woon démb ci ouverture cassette bi gisoon ngeen fi ñu jaar fépp bi nga xamante ne bii tàmbali nañu liggéey bi muy démb ci milieu bi nga xam ne moo nekkoon bis bu njëkk bi nga xam ne ni ñu leen ko xamale nga xam ne magal gi ñetti fan lañu koy def muy bisu gàttandu bi ak bis bi ci boppam ak bisu gunge bi jotoon nañ leen a jàllale li nga xamante ni bi moo xewoon ci bisu démb bi di dibéer yi nga xam ne moo doon gàttandu magal gi ak yi ci xewoon bi kon tey ñoo ngi fii ci Bokor bi maanaam muy bisu magal gi di bis bi bis bi ci boppam tombeek altine ci ñaari fan ci weeru novembre kon mbooloo mi ngeen di seen ñii di jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo jiitu liggéey bi am ay kàddu yu soññee yoo xamante ne bii bëgg nañ ko jot li képp koo xam ne ci liggéey bi nga bokk ànd koog ñoom wala nga bëgg cee bokk di bokki dongo yi fu ñu mën a nekk ci àdduna si sépp ak seen i soppe ak seen i xarit ak ñëpp ñi nga xamante ne bii maase nañ ci ndigal li nga xam ne ñoom la leen sëriñ bi jox ci bis bii ngeen di jàkkaarloog jëwriñ ñi mbooloo mi muy suñu baaraloo nekk nii den ak sama wetu ndeyjoor tegoog Serigne Sarr Diasaka Serigne Baye Seck nekk nii topp ci moom itam ak Serigne Moustapha Dieng Xeeral bi nga xam ne moo nekk ci bopp dongo yi yëpp Serigne Bàcc Fall ñoom ak jëwriñ ñi des yëpp ngeen di leen nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ci kàddu yu soññee yi nag dañuy jox Serigne Sarr Diasaka mi nga xam ne moom la ñu jox kàddu gi bu ko defee waaye bala ñuy yegg ci moom ki nga xamante ne bii mooy sunu jëwriñ ñun ñëpp te ñu ci bari ci ñun itam liggéey bi sosoo ci loxoom ginnaaw ci ndigalul Serigne Mohamed ba yegg si fii tey dañu koy jëkk a jox kàddu gi yow bala ñuy jox Serigne Sarr Diasaka muy Serigne Moustapha Dieng Général bu ko defee mu ubbi kàddu gi kon Moustapha Dieng bismillah. maa ngi ciy sàmm mboolem kooku ndax
liggéey bii ñu sëriñ bi si dox day sens day fas ci ñun ndax am na ñu ko yoroon te yàgg sëñ bi jëlee ko ci seen loxo joxoon ko ngir bëgg noo dimbali loolu mu bëgg ko bu baax ndax coono mënut a ñàkk waaye nag coono bu am njariñ mooy bi nga xam ne am njariñ te suñu coono bi am njariñ loolu la ñu gën a doole man ak li mu ndax bi ñu sëñ at ñu sëñ Mouhamed njëkkee woo téeméer ji ak juróom fukk la woon dama jox ko sëñ Baaru loolu ne ko toog yooyu ñaar yëpp ko xaalis nañ koy def ndax yaakaar su ko defee nañ ko bëgg danañ ko mën a def ma jël téeméer ji ak juróom fukk ñu fekk sëñ Baaru bi wax sëñ bi nee toog yi sëñ Xaadim yéen la bëgg ngeen taxawul ko ndax yaakaar lam ci bëgg yéen a ko man sëñ Baaru daal jël xaalis boobee daal di woo dong yëpp fu jëwriñ nekk ñu yëgal la ko ñu tàmbali ko ca moomaat bañ màggalee ba noppi ba def ka la ñu war a def ba noppi sëñ Bara ne ma boo dee nee sëñ bi noonu ñaan ba buñ ci àggatee lii mënu jox dana ko ñu mënal ko suñu bopp mari mi sëñ bi ne ko togg na def na lii ba noppi de mu ne nan mel dégg naa dama moom day bëgg na nga ñaanu bu buñ ci àggatee day lii nga nu joxoon nu mënal ko suñu bopp ba doot ñëwti ci yow doot jógati ci yow di ñëwti ñun mu ne waaw loolu bu nga ko defee xanaa da ngeen bëgg nanga maa ngi say loxo ma ne ko buñ sañoon dimbali la ci ba nga xam ne dana weef tooy ci sa benn mu ne am la yàlla baax na loolee nag mooy tàmbali liggéey bi nuyu soññi ñëpp ñi ci bokk ak ñi nga xam ne bokkuñ ak ñi ma saf ñëpp koo xam ne loolu lu baax neex na la noo ngi la ci woo nu fas yéen nag at mu jot bu ñu defee ren fukk bu dee def ñaar fukk at mu jot kenn koy loo man ak loo mën na ko ci def ndax liggéey ji jëf la joo xam ne jëf ju ko féete kaw amut bii sëñ Tuubaa ku ñu tànnal na la kaay defal ma ci lii yóbbu na kër sëñ Modou Moussa lu ko féete kaw amut ci jëf kon noo ngi ci woo ñëpp di taal loxo ñëpp loo waaye man noo koy loo waaye man yi tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waay indi dañ la ko defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mooy ñu gën a mën a jàpp mbir mi ak it yaatal buñ ci bëgg a def boo xam ne képp ndax dañuy bañ rek ñu ne alali doom maam alali ko bëgg lu baax ndax bisu sëñ Tuubaa la ci bisu sëñ Tuubaa dund yëpp ñoom kon ku fi waay mën a nekk doonte suñu borom dogal na sax nga nekk ci weneen yoon waaye xam nga ne lii lu baax la te manees na ci amee lu baax la nga xam ne woote bi agsi na ci li ñu ci yóbbu it li ñuy def yóbbu ñu ko baax na lool waaye dañuy bëgg at mi mu gën a baax moo tax ñu bëgg a yëkkati suñu kàddu ci képp koo xam ne suñu borom dogal na am nga gàllankooru mënoo teew fii ci Tulkoor su yàlla dogalee nga dox ba gis kaset nga xam ne mbir mi lii la demee ak lii lañ bëgg bu ñu suñu borom dimbalee ba déwén nag jàmm ñu àgg ci ñu lañ ko bëgg a doxal niñ ko bëgg a doxale nag mooy li ñu sëriñ bi sant at mi na rek na gën a baax na gën a jag na gën a rafet kon foofu waay mën a nekk na nga xam ne tàmbaleen bis ni ki tey bisu màggal bi ubbi nañ bunt yi ci képp koo xam ne li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem comme ni ko sëriñ Moussa wax bëgg nañ daal dinañ buñ ci àggee dana mel ni mos ci leen bu soobee li tax ñu koy teel a wax nag mooy dañoo bëgg yooyu ñu wax li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem jàpp nañ ne mbooloo mi kenn koo ci xam ne yàlla xañ na ne lépp amu ci yaakaar nañ ko bokk jàpp nañ ne tàmbalee ci ganaar ba ci gileem ku ko ci jéem ci mbooloo bi bala ñu ci àgg dañ ko bu ko defee jàpp nañ ne bu dajee itam daañu ko def defin boo xam ne ngir dab ci bëggug sëriñ bi jàpp nañ ne daañu ko ci te it lii ñuy def muy togg teel a ndawal yóbbu boo demee ca saraf yi ñu sëriñ bi jox ca suñuy kër am na te nag ab jaam war naa jóg sangam loo xam ne nag jaam bi moom du ko jege ba di ko gis kon bëgg nañu am lu ëpp loolu cereetu ndawal am wax dëgg yàlla sëriñ bi jox nañu ko suñu kër kon bëgg nañ buñ àggee mu mel melokaan woo xam ne nii daal dana yéeme kon nag fu fi kenn nit nekk fu fi ñaari nit nekk fu fi mbooloo nekk ndax ren jii kat liñ daa def jàpp naa ne yéen su nag mbaa juróom ak i xare ki ganaar dolli ko na ci waaye taxagul nag ñu àgg duñ fa ñu kon nag ñu ngi teel a
yëkkati suñu kàddu ci mbooloo ak fépp fu waay nekk ci bëgg lu baax déwén buñ ci àggee jàmm nañ fexe ba daal liggéey bi ñu yóbbu ko foo xam ne dana kaw njort te it jubluwuñ ci dara lu dul rek di dabu bëgg sëriñ ndax xam nañ ne ñun fexe ba sëriñ bi amul bëggam ndax ndab yi bu ñu demee duñ ne sax lii doo nga yëkkati ñun buñ demee ba xës ko jëppale bayti ba pare sëñ Ahmadou Makhtar moom kilifa yam koy yutaat fu mu fi dem dan naan ndabi sëñ Moustapha yi kon nag suñ nee ndab lii kat añ yi jóge ci sëñ Moustapha la sëñ Ahmadou Makhtar moo la ko yónnee suñ ko ubbee war naa méngóog jëmm sëñ Moustapha su melul noonu rek dañuy xam ne ca ña ko toppatoon su melee nam war a mel nag dan naan askay loolu mu ngi dem ci ba bari na ci mboolem dong yi ñoo xam ne lu baax lu ñuy def ci àll bi soo xësee wax ne sëñ Moustapha laa yaakaar dan naan askay ndax loolu dong la ñu séntu ci yow soo defee safaan ba nag loolu moo tax defub safaan ma tax mooy tamit ndax soo defee safaan it ba tudd kooku yi dañ naan jukkoo ma da waaye jëlewu ko foofu kon ñun war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci lépp fépp fu ñu mën a nekk ak lu ñu fa wéet nañ xam ne taxaw nañ fa taxawaay boo xam ne su baaxee rek lépp baax waaye bis bu bonee nag wala gàllankoor am te na nga xam ne yóbbaale nga mbooloo mu bari yóbbaale nga sëriñ te it lii ñu sëriñ bi xaw ma lu ñu sëñ bi sant bi waaye lii mu ñu sant moom lépp luñ ci defut ci ñun la des loolu moom mën naa ko wax li mu bopp bëgg xool ma ko luñ ci ëpput ci ñun la des ñu de jàpp naa ne sëñ bi mas na ko lépp lu ma leen di def loo na ngeen ko fokk ca xam ne lu ma waroon a def man la fépp fu ma leen yebal di leen fa liggéeyloo na ngeen ko fonk ca xam ne lu ma waroon a defal sama bopp la kon dafa mel ne bari na lu sëñ bi def lu mu ñuy def loo xam ne dañ ko cay wuutu ñun nit ki nag soo ko wuutoo ci mbir lam lay def loo fexeel ba ku ko gis ñu ne diwa ko def na ne askay kon daal ñoo ngi ñaanal ñëpp ñoo ngi soññi ñëpp kenn ku ne la nekk ci sab xol ndax ñaare fu may waxee ak sëriñ bi danaa ko wax danaa ko ne jàpp naa de xéewal rek a des mbaa boog dolli ko moo des ne am nañ ko sax moom waaye xol yi moom wax dëgg yàlla toj na toj goo xam ne ku leen jox xéewal daañu liggéey bu soobee yàlla kon na xéewal am na wér am ca it bu soobee yàlla bu dikkee daañu ko dugalaat ci noppam ndax duñ ci tàyyi ca bu ko bëggee dana am kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërë ngeen jëf